jëf ñu ngi nuyu ñëpp te di leen nuyoo jàmm te di leen dalal ci mbégte gu amul àpp ci bis bii nga xam ne tey bisu tiraanga la bisu ndam la bisu hit wane liggéey la muy jëf muy bisu borom daaru boo xam ne li ko may mooy jëfal sangam bu tedd ba mooy xaadimu rasul sonn ci moom lool te tegee ci ndigal ba abadan ci li ko may mooy tegee ci ndigalu kilifaam ndax yaakaar naa suñu toppee xisa ba dañu wax ne Mamor Khoroja Cissé dafa amoon ndongo bu ko indil ñaari gambi lem googale bi mu dikkee tijji ko yoor ci baaraamam mos ko mu de lem mu tëjaat ko ba mu baax ne lii xëyut ci man ma di ko dundee man Mamor Khoroja Sëriñ Tuubaa suma sang ba de lekk laaxu daqaar bu amul sukkar ca lam ma nettalil man ma dégg moom Cheikh Moussa papaam wër na kum ko yónni ci daaru mboolem kum jur woo na la ne la dama bëgg ku ma demal Touba yóbbul ma lii ci sama sang booba jamonoy nawet la gàntal ba xaw a bari lool ca jaam ña mu mel ni gàntal boobule tey ak nangu moo may Cheikh Moussa lii ndax yaakaar naa ne kam njëkka sant yónnee bii su fekkoon gàntalut ko tey la fa Cheikh Moussa jëlee moom moo ko fay jële waaye nangu jël na cëru bañ moo tax bis bii tey Cheikh Moussa am ko ngir lan ngir jëfee ndigal ndax kera la ne lii ba mu ko yóbboo ba àgg ne na am na benn bëkk néeg bu mu jaar bëkk néeg bi bëgg a nangu gambi lem yi parce que booba lem yombul foog ne Cheikh Moussa ndaw la pour mu nax ko mu ne ko ndongoli sëñ bi génnagul dama bëgg nga ñëw kër ga dal fa man moo ma ko nettalil benn am na du àgg waaye mbir soo ca bokkee nañ la nettalil la ko sos kon lii la ma wax mu ne bëkk néeg boobu yóbbu ko këram jël ko yóbbu ko ci benn néeg ne ko defal fii lem bi denc ko fi néeg ba yaayam a ca nekkoon fekk yaayam dafa sëgg mu ne waa ji génn mel ni lu génn Cheikh Moussa mel ni lu génn làqutu mu gis waa ji wàññeeku dikk dugg ci néeg bi rocc benn gàmb bi ne mu ngay dem Cheikh Moussa génn mu ne ko ndongali foo newoon man kat dama foogoon da nga génn dama ko bëggoon a yóbbul sëñ bi mu ne ko alali jàmbur juñ yónnee àggagut yóbbulooxuma la ko ba ko fi paa bi bàyyi ko fi génn Cheikh Moussa mu ne ma jàngat xam ne kii lim préparé moo de jël lii mu ne waaye yaayam dafa sëgg gumboo la mu ne ma yoon ndànk dugg ci néeg bi génnee su may gambilem génn ndànk uti kër sëñ ba bi ma demee ci bunt bi la taseeg moom mu ne ko ndongole xanaa balaa ngay andi lii nga xaar ñu ànd mu ne ka ma yónni waxutoon ma xaar kenn kon duma xaar kenn lii la wax mu ne kera ba mu demee pour mu àgg ci sëñ bi sax xaw naay doy waar mu jigi dem na ba daay raam di béré ngambile mi di ko puus ndànk ba àgg ci même bi mu noyooyee Serigne Touba ne koo kan la Moussa mu ne ko yow laa doon xaar agsi billaay wallaay tàllaay lii la ma wax mu agsi jébbal ko kii bi wax ko ndigal li mu ne ko ndigal li ba mu jibee ba léegi képp ko ko gàntaloon ñàkk li fi ne la te pourtant ñoo ñëpp dañ doon ay seexi Serigne Touba lañ bu wér kon loola su demee ba Cheikh Moussa nangu ko jëlee ci bis bii ba tey ñun ñu jot ci kon sant ko war nañu gannaaw loolu ñu ngi leen di siyaara yéen gan ñi kilifa yi fi toog Niga Mbay ñu ngi lay siyaar dala ñaanal gudd fan ak wér soxna su mag si nag yaram wi xamal na moo xaw a kii tuuti mu ne nañ ko jéggal ci fii muy soxna Fat Diagne waaye comme teew nga rek mel na ni mu ngi fi parce que gannaaw baay mag gannaaw yaay itam nijaay
kon suñu yaay ñu ngi lay siyaar bu baax di la dalal jàmm di la wax guddal fan te wér ci barki borom daaru la ca tegee ay kilifa ni ci gannaaw xam naa suñu limee juum waaye dëkk yu bari tey wër ñu ñëw nañ teew ba Joosong ba Njurbel ak fu bari daal teew nañ ci bis bi ñu ngi leen di dalal jàmm yéen it da leen wax ne def ngeen li lislaam santaane al muslim aqul muslim nit ay mbokkam dëkkandoo ay ndamam kon jëf ngeen ko yal na yàlla fay leen bu wér dal leen jàmm yal na yàlla def kenn ku ci ne fekke waa déwén ànd ak wér nag ci kattanu laa ilaha illallah wéra di yomb na lool waaye borom kattan li itam mu ngi fi des wit ci te du fi jox mën naay toxal lu ne yal na toxal wéra di te andi wér ak jàmm ci barke laa ilaha illallah su ko defee waa ahlul badar ñu ngi leen di siyaar da leen siyaaraa li ñu bokk da leen siyaaraa li ñu moom da leen siyaaraa li ñu yëkkati da leen siyaaraa li tax ñu feeñ ci diggante asamaan ak suuf mu nekk ñaari jëmm yoo xam ne nit ñi war nañ koy xalaat parce que suuf seeg asamaan si ku fi judd ñoo la fi njëkk gis nañ garab yi de wàññeeku ñax mi di wàññeeku ñu de def ndox mi lu ne de ko soppee lu ne ba mu des asamaan ak suuf loo tibb du xaaj loo teen da nga wàccee sa bët parce que mënoo ca dara kon diggante ñaari jëmm yooyu tey suuf si kattan bi mu am ak muñ gi mu am ba ñu de ko lakk de tuur ndox da ci dem du da ci sëy da ci def lu ne te mu de jaamam yàlla bu sell jawut fenu dara ne bonut ci moom ñun ñu de def loolu ci moom tam attan ñi bu wér ngor googale ñun ñi ko gën yàlla ne ñoo ko gën ñun nit a gën lim bind kon ngor googu suuf toog ak attan googu kuy doxee ñaari tànk gëm yàlla sa xol bi war na koy man billaahi wallaahi wa taalaahi nañ ko jàng li ñu tiim te lorul ñu te saa su ne ay xiwali leer la ñuy wàcceel lii ku ko gëm war ngay nangu wasila war ngay nangu ki yàlla jël aj ko ca kaw ba pare tegtal la ko ne ko yow ne la yow mi ma ragal demal nga uti wasila wa jaahidoo fi sabilillah ndax ngeen mën a jaayante ci toolu yàlla nag laa ilaha illallah la toolu yàlla bi yàlla def fay laa ilaha illallah la képp ku ko génn yàlla dootu la fay bu wér liñ def toolu yàlla du toolu yàlla parce que tuddeewuñ ko tool yoon lañ ko tuddee te yoon duñ ci liggéey ci tool la ñuy liggéey te l'islam mooy toolu yàlla julli du l'islam koor du l'islam toujours ma wax ko ci àddina bi nattaasaka ak jàng alquran a ci yam ak dem màkka loolu dara du ci l'islam nañ nangu ne l'islam lenn la du yàqu du soppeeku nañ ba caaxaan l'islam duñ ko yokk duñ ko wàññi kon àddina bi nañ xam ne l'islam ku jàpp laa ilaha illallah lépp loo mën a jàpp du dëgg parce que du l'islam weeru koor yi dafa wàññeeku ndax matul fanweeri fan te dëgg duñ ko wàññi mooy dëgg weeru koor yi lu ñuy wut la te kenn gisut ca la ñuy wut te laa ilaha illallah ku wut sekkare ba gis ko laa ilaha illallah laa wax Serigne Touba moo ne ku ko tudd ñu xamal la sekkare ba nga fas ko te nangu ko ajjanaa di sa kër direct te waxi Serigne Touba su ko yàlla gëmutin man gëm naa ko moo am waxi Serigne Touba laa wax su ko yàlla weddi woon man ma teg yàlla fële te gëm ko billaahi wallaahi wa taalaahi ndax yàlla daf ñu dàq ci yàlla am nga yàlla mën naay defar ku ne ñun ñoo ko wax xamul lu ko të ankañ xam na lu të yàlla mën naay bind mën naay sàkk waaye yàlla mën ta jubbanti mën ta defar billaahi wallaahi taalaahi ku bëgg ñu jubbanti la danga dem ci ku yàlla jubal mu yar la yàlla du yar yàlla daay bind daay sàkk daay dundal daay màggal waaye yaru kenn billaahi wallaahi wa taalaahi su mënoon a yar du sàkk ay yónent te gën a jege nit ñi yónent yi yàllaa gën a jege nit ñi Muhammad yàllaa gën a jege nit ñi nabi yàllaa gën a jege nit ñi l'islam yàllaa gën a jege nit ñi Moustapha yàllaa gën a jege nit ñi rasulillah parce que yooyu benn boo ci laal gënu laay jege sa buumu xol gi te yàlla moo ne maag yow a gën a jege sa buumu xol gi billaay wallaay tallaay te xam-xam xàggut ci buumu xol yëg-yëg a xàgg ci xol mais xam-xam laalul buumu xol xam-xam foo ko fekk buumu jëf laay laaj parce que xam-xam day jëmm xam-xam laa wax day jëmmal kon buumu feeñu waay la ngëp
mais yëg-yëg daay dëggal kon buumu xol gi yëg-yëg la am yàlla ne maag yow a gën a jege sa buumu xol gi kon ñun ak yàlla ñoo gën a jege Muhammad ñoo gën a jege ñëpp lu tax yàlla gën ñooy jege suñ buumu xol gi tañ moom ko te mënuñ koy yëg mënuñ koy xam pour lan te lu takk ci sa tànk bi wala sa loxo bi nga yëg ko yow bu wér te yaag sa loxo bi yaag yàllaa ko gën a jege yaag sa tànk bi yaag yàllaa ko gën a jege acca demal yaa ngee dem hôpital yow mi jegeeg yàlla duñ la dagg sa loxo bi jegewut ak yàlla la ñoo dagg pour faj ko demal sa sang ba jox ko sa bopp du gindi sa loxo yi du gindi sa tànk yi ki gën a jegeeg yàlla laay jox leeru yàlla mu fekkee at boromam mooy nit barke laa ilaha illallah kon nañ tàggat suñ bopp delloo ko ci laa ilaha illallah mu mel ni loolu lañ seq ñun ak yéen li ñuy wax jamono dafa toll foo xam ne amul neexal amul leneen man su ma tendefalee ci laa ilaha illallah rukk leen ma teg ma fële te téye laa ilaha illallah man Cheikh Moussa Diagne maa leen ko wax yéen samay taalibe man su ma tendefalee ci laa ilaha illallah rukk leen ma gome ma paqueté leen ma ba baax ngeen sànni ma ca golo ya te téye laa ilaha illallah su fekkee yëg ngeen ko laa wax na barke Serigne Touba laa ilaha illallah ku ko yëg lépp lu nar a dox sa digganteeg laa ilaha illallah nga gome ko parce que xulafaaw yi fi jaar yónnent yi fi jaar borom jamono yi fi jaar gome nañ seen ndey yi gome ci seen baay yi gome ci seen juddu gome ci doom waaw moo am Serigne Touba dafa ne li fi ne amul ndey amul baay amul doom amul nijaay amul rakk amul mag lii la Serigne Touba kon kooku gome na lépp dara gome juddu lan la wax li nit di gënee nit nekk ci askan